asalaamaaleykum mbokk yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen baax jaar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek bi dee gën nga si seen bi wala ngay doog a tomb seen vidéo ñu ngi lay invité nga abonné da nga bës cloche notification bi ndax ngay man di recevoir sun ay yeneeni vidéo tey nag da leen indilaat beneen astuce muy naka ngay xamee sa mot de passe wifi bi ngay connecté yaakaar naa bëri na ay vidéo yu ñu si def mais bii tamit dina wuuteeg vidéo yu bëri yooyu ñu si defoon yëpp daan wuutee mooy naka ngay def pour nga mën a xam sa mot de passe bi xamante ne si ne moom ngay connecté loolu nag am na ay application yu koy def bëri na ak bëri na yu bëri ay système yoo koy jaare pour nga mën a xam ay fi nga koy mën a jaari pour mot de passe bi xamante ne si ne wifi bi ngay connecté mot de passe boobu xamante ne si ne automatiquement buñ la dugalee code bi rek automatiquement man ngaa dem nga xam mot de passe boobu pour loolu nag yow mi yor iPhone nag yaakaar naa si la gën a utile mais bi ne yow mi yor Android am na yeneen astuce yu ñu si def daan collé seen lien si suufu description vidéo bi soo fi demee di nga mën a xam vidéo yooyu ñu si des mais vidéo bi yéen ñi yor iPhone te ngeen mettre à jour seen iPhone ba mu nekk iOS 16 bi yaakaar naa yéen mën a gis fonctionnalité boobu xamante ne si ne am na pour loolu lan la dañuy ñëw dem sur réglage ñu wan la suñ duggee suñu réglage fan ngay ñëw wifi ngay ñëw ñu dem xooli wifi bi ni connecté ñun boo xoolee actuellement nii wifi bi la ñuy connecté nii kër gi wifi nii moom la ñuy connecté léegi yow mi xamante ne si nii te la dugal da ngaa ñëw si kër gi ñu dugalal la mot de passe bi si sa benn téléphone nga yor ñaari téléphone nga bëgg a partage si beneen téléphone bi te bañ ngaa joxewaat sa beneen téléphone bi automatiquement rek bu fekkente ne mettre à jour nga sa téléphone iPhone ba mu nekk iOS 16 bi du jar ngay joxewaat sa beneen téléphone bi ñu lay dugal mot de passe boobu am na lu gën a facile am na lu gën a yomb pour nga xam mot de passe boobu nag ngay def fii ngay ñëw boo ñëwee ba dugg fii nii fekk yow mettre à jour nga sa téléphone ba mu nekk iOS 16 ñu wan leen iOS 16 bi sax ba pare waaw moo gën a utile quoi par exemple ñu dugg général nii ñëw information boo xoolee iOS 16 point 0 bi waaye neexte mën ngaa ñëw mise à jour logiciel fii bu si cliquer ñu bàyyi mu chargé wu ñëw après ñu ñëw doog a dem fee gis nga boo xoolee moo nekk ni iOS 16 point 0 bi tellement nii moom lañ si mujjee def dernier mise à jour waaw léegi ñu ñëw continue ñu cliquer fii après fan ngay ñëw fii ngay ñëw si point bii nii ngay gis nga cliquer si boo si cliquer dalay indi fii mot de passe nga cliquer si kaw mot de passe bi nga dugal sa mot de passe bi tëj sa téléphone moo xam sa empreinte digitale la wala sa Face ID wala sa code nga dugal bu jàllee automatiquement daf lay indil mot de passe bi xamante ne si ne moo nekk si wifi bi te dugalal la code bi ba pare du laaj ngay demaat feneen di ko ñu la koy dugalaat automatiquement da ngay gis ni fekkee ne ngaa bëgg partage kenn nga copier ko fii fekkente ni sa beneen téléphone la rek nga xool ko fii nga daal koy dugal fekkee da ngaa bëgg a copier carte sa bloc note wala dara bi nga copier ko fii bu ko defee automatiquement da ngay daal di mën a xam am mot de passe wifi boobu voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leer na di leen wax ngeen wéy di abonné te partager te aimé vidéo yi baax a baax di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.